ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général bi murid yàlla yàggal ko fi ba naa li mu am ci liggéeyal maam am ko ci liggéeyal islam sunu borom bi defal ko ci lu kawe njort maa ngi nuyu aussi journaliste yi ci teew yëpp presse nationale bi presse internationale bi ñëw ak ñi ñëw ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jaar di leen jox seen wàccuwaay également di nuyu ki waral woote ci Serigne Assane Mbacké di sant yàlla suñu borom bi mu defee li ñu taxawoon di ko xeex ak mu bëri ci sénégalais yi surtout patriotes yi ak ñi bëgg dëgg mooy yàlla delloo si ko ci suñu wet parce que réew mi jaral na ko lu nekk te lu mu ñàkk rek réew mee ko ko xaj ndax foog naa nekk patriote rek daa metti en attendant nekk ko rek parce que yombul bon li ma bëggoon a wax aussi Serigne Assane wax na lépp mbax sang bu tedd ba Serigne Saliou daa daan wax naan lu ñëpp xam lu ci waay wax mu doy te wax dëgg yàlla li arab bi wax xayrul kàllaamu maa xalawa dalla am na avant màggal ba léegi maa ngi toog sama roq di liggéey di am lu may pare ndax boo yoot muus dem ba téye ak buur da ngay moytu bur wi wala laa dégg ci coocu lañ nekk mënuñoo wax aussi te dëkk Touba te ma yaakaar ne bu fekkoon ne waa Europe wala Amérique dañuy ñëw Sénégal bi sooy waa Sénégal foog naa ne Touba lañu war a njëkkee ndax distance bi fii la ëpp parce que boo demee ci dëkk yi gën a reculé ci Sénégal ña ngay naan 21e siècle moom Touba rek laa gis ci dëkk buy manqué te loolu du sababu du loo xam ne yàlla moo ñu ko teg nañ ci génn yàlla ba mu set Macky Sall moo ñu ko teg parce que Macky Sall daa am loo xam ne da ko réussir am loo mbañeel gi mu am digganteem ak Touba moom am na ci ndam bàkku na ci yëkkati loxo yi def nii parce que la mu ci bëggoon bu waxal yàlla xam ne am na ko bu doon ab xeex moom dama naan dóor nañ kenn ki ba toog ci xol ndax ñun lu ñu mën lépp def nañ ko pour wane ko ne ko ànduñoo ak yow bañuñu ko nag ngir nit ak nit parce que fii ñu jàng ñoo fi dëkk ñu yar ñoo fi dëkk ay borom xam-xam ñoo fi dëkk mais nit doo ko bañ waaye jikkoom ak jëfandin ngay bañ te képp ku baax dina bañ doxalinu président Macky Sall ndax doxalinam baax li njëkk mooy boo nee ko jàkk xam ne amul yërmande ci nit ñi te ku yërëmul nit ñi yàlla du la yërëm te Macky Sall yërëmul nit ñi Sénégal neex naa yor Macky Sall bu amoon yërmande képp mën naa jàll parce que li mu def sénégalais yi mel ni dara xewul Macky Sall li mu def dafa mel ni dafa dugg suñu biir kër yi këpp suñu añ jël suñu jabar mbokk yóbbaale mais kii lu xew bon ma dikkaat ci Touba ak manqué ndox mi fi nekk ku ne xam na ne agresseurs yi nekk ci dëkk bi yëpp même 4x4 yi doon daw di dajji magasin jàmbur yi maîtriser nañ leen yóbbu leen 100 mètres malfaiteurs yëpp parce que jàpp nañ leen mais kuy tëji woon mënoo koo jàpp point de interrogation la Macky Sall moo nekk ci ndox mi gëm na ne Touba woon ginnaaw gi ñu ko woon ginnaaw parce que ànd ñoo moom xalaat dañ koo bañ moo tax moom it lépp lu man ci toroxal ñu dina ko def mais mi ngi am ndam ci loolu ah màggalu Touba koo laaj 100 000 francs pour say gan am ndox da nga koy joxe man koñ bii ma dëkk ba nii may waxee yow ñu ngi yor sareetu mbaam di root te moo fii ak jumaa ja presque 1 kilomètre la kon bu ñu demee ci ruq yi gën a reculé kon ñooñu ñi ngi dee man sama kër diiraa màggal sareetu mbaam laay roote ba jamono jii may waxee yow te bu ñu ma laajoon man 500 000 personnel man ma joxe ko pour am ndox mais nañu wax nit ñi dëgg Macky Sall mais bàyyil woon yi ngay tëj ñu comme ministre bi ñëw na ne ndoxum Touba dinañ ci waxtaan li ñu bëgg mooy ñu fay ko mais nañ ko fay te nit ñi naan sangu deuxième capital économique ci làmmeñ la yem ci làmmeñ la yem bu fekkee nag état bi li muy gagné biir Touba loolu Touba mooy deuxième capital économique parce que li mu fiy gagné à part Dakar du ko gagné feneen mais li mu fiy gagné bu ko coppoon delloowaat ko ci dëkk bi rek jafe-jafe yi yëpp du am
waaye Macky Sall dafa gëm ne fu Touba amee ndam moom mu am defet ci réew moo xam ne dañ ko koo jox ko suñuy milliards jox ko suñu lépp ne ko toppatoo loolu nag def na ko ba pare li ci gën a naqari nag dañ naan bu ko wax ndax lii xew moom ñëpp teg ci seen bët xam ne du dëgg du yoon waaye kenn ñu ñëw koo wax dolli ci dañuy ñëw nag ne la lépp mujj léegi lépp ndox mi am na yow deuxième capitale économique mais ndox mi ci kaw ndox mi taa mënoo koo évacuer mi suulu mënoo koo sulli nit ñi naan ci sangu deuxième capitale économique boobu ci làmmiñ la yem ak it ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey nekk ay directeur d'entreprise yor ay société xam nañu Touba à part Dakar moo ci topp Mbour topp ci tey mairie bii fi nekk nga xam ne royaume la dictature la parce que damay wax ne mbooloo bu ñu àndee di dox buñ dëppee ñi mujjoon ginnaaw ñooy jiitu waaye Abdoulaye Ka warut a yor mairie Touba mérito wu ko parce que daa amul xam-xam bi ab dëkk doo ko jox nit ngir sama mbokk la wala ngir sama taalibe la loolu jaaduwut li jaadu mooy ku ko xam-xamam mate ñu jox ko mais Abdoulaye Ka mérito wul yor mairie Touba alxaqu saabitu wa amal baatinu koo xam ne buy wax complexe yaakaar na ne boo xul français jàngul taxaw naan 1 kilo sikir taw wax yoo xam ne sëñ bi damaa nekk Corée du Sud di ko seetaan benn waaye di ma laaj naan ma kii lu muy wax ma ne ko kii mooy deuxième comédien Sénégal bëgguma ko wax ne ko kii dara la fa parce que loolu gàcce féetewu ko aw turam mënu koo bind mais du jaar-jaar bi du xam-xam bi du bëgg ji dëkk bi ñu jox ko dëkk bi attanut ay dàllam fépp fu mu taxawee rek yaakaar na ne fii dafaa war a jële xaalis te budget bi ci nit ñi lañ koy jëlee man mii damay def 30 millions ci Touba par année samay entreprise damay fay li ma war a fay dama koy fay màggal oto bu fi dugg 150 000 lay fay oto bu ndaw bu fi dugg 75 000 sareet yi ngay gis li fi nekk mën na 4 000 sareet bu nekk bu fayee 15 000 francs mais loolu ñaata la ci million ku ma sa gis oto mbalit corne sa buntu kër ne mbalit mi laa jël mais même ñun ñi nga xam ne dañuy dugal dara ci maire bi dañoo war a woo ñu ciy waxtaan su fekkee defuñu ko ngir la sëñ Saliou tegoon dugg nekk sëñ Touba bu nekk nan fa jël kenn ñu seere maire yi sax man damay wax ne man économiquement amul personne bu taxaw Touba bu ëpp loo xam ne ëpp nga ma looy dugal ci mairie Touba ba pare man ki ma jur sëñ Touba ko yar ci loxoom doomi sëñ Touba yar ma may économiste yi nekk ci dëkk bi di employé lu mat presque 60 ndaw ñu jël ay gone yoo xam ne nu ngu ñëw liggéey yagar yi topp ministres yi di leen ngàbbal seen i dàll yor ñaari portable ripoor lèvre say tuñ xeesal ko wut sa benn jasneer sol ko di férdali kilifa yi kër kilifa boo dugg ne gii wax na la leen kee wax na la leen tax ñu jël leen teg ci maire bi jël liggéeykat yi delloo ginnaaw nanu dimbali liggéeykat yi wax ak liggéeykat yi parce que ñun amuñu benn intérêt lu dul ndamul sëñ Tuubaa mooy suñu ndam man nag heure bu ma noppee wax dëgg damay dee celli mag du nelaw suñu noppi gii dañoo yor yatu baax te jege muus mi war a sàcc jën wi ñu séen maa ngi dégg nag fan yi balaa loolu sax sëñ Assane sa mbir yow dafa cohérent li tax cohérent mooy nan la ñuy jàppee koo xam ne dañ ne yow yaa doon woote manifestation yi te yow maanaam demande bañ def sa tournée bi ci amul benn vidéo boo def di woote man mii maa defoon vidéo di woote na ñëw leen bawal ñu xeex ak Macky Sall ñu bàyyi ma jàpp la bañ la jàppee taxaw ci yoonu garage Dakar yi gone yi demoon fu bale ñiy jàngi woon ñi jëli cours de soir ñëpp ñu jàpp leen defeere na sëñ Assane Mbacké yow yaay coupable bi yow yaa leen tojloo yow laan sànn mais yow mi coupable bi nan lañ lay bàyyee ñu deful dara ñu bàyyi ñu continuer téye leen wala yow yaa am tur wala yow yaa am ay mbokk Abdou Sylla mii nga xam ne 28 la nekkoon sama buntu kër di fa liggéey di jaayaat portable Abdou Sylla mës am ñetti dépense yu sësaloo bu amee ñaar benn ba nële lay tege ji day toog ñetti fan door ko am yor jabaram yor doomam góorgóorlu sàccut ñu war koo dimbali teg ko ci ay conditions jàpp ko teg ko ci kaso bi presque am na fa ñaari at ci manifestation yoo xam ne Touba la jóge woon dem defut waxu ñu jàpp ko ba mu neex leen ñu bàyyi ko relaxé ko pure et simple mu ñëw sama kër ñu woowaat ko pour mu jël si portable am mu demaat ñu téye boobaak léegi mën na ñaari at presque xoolal ko ku ñuy wax Bada Jaay koo xam ne yow handicapé la boo ko gisoon di dox fii bu doon jóge ci buntu bay dox di ñëw balaa yegg si dina fi am ñaari fan ci yoon koo xam ne dox bu baax sax mënu ñu jàpp ko ci ay erreur yoo xam ne kenn xamul koo xam ne dañ koo war a faji jàppale ko dimbali ko jàpp ko def ko ci kaso ba jamono ji loolu fu mu ko teg Macky Sall nañ ko wax dëgg mu am yërmande mais Sénégal li tax man bëggatuma wax Sénégal woykat bi doon wax naan dëgg man fen waaye fii ñu nekk fena fi man dëgg loolu mooy dëgg rey nañ fi nit ngir dëgg
dàq na nit mu génn ndax dëgg jël nañ nit def ci kaso bi ndax dëgg fenkat yëpp a ngi am jàmm yor kaat yu baax di ñam seen wàll kii yor seen i portable wër lu waaye wax ñu dugg ñoom lañ favoriser bàyyi liggéeykat yi bàyyi ñi bëgg dëgg mais réew moom fu mu am mais lu mel ni président bu mel ni Macky Sall rek lañ mérito xam nga yàlla suñu borom askan wu muy fal njiit day jël tuuti ci seen jëf bi ñu amee Macky Sall nag ma xool télé yi nit ñi nekk fii wax waxu làmb wax waxu nangam Afrique gépp jóg di dox xoolal sous-région bi xoolal Sahel bi ñëpp ximuli ko di yeewu jël tubaab yi takk leen ba ndëgër sànni teg leen ci seen tegukaay sëñ bi man Sénégal rek ak xëy na Côte d'Ivoire laa fi gis ci dëkk yoo xam ne ñu ngi nelaw ba léegi te ñun ñoo gën a pour ñun pour man booy xool ñun ñoo gën a intelligent ñooñu quoi mais suñu intelligent dafa mel ni sangu ak soliéré ci la yem quoi mais 21e siècle ku mel ni Macky Sall ak dynamique bii tubaab yi jiital ko muy dal ci kaw nit ñi ñu torox àllum neen ñii di dem ci gaal gi ñii di fay 5 millions pour dem Amérique maa ngi leen di conseiller nañ ko yokk ku sa yaay am ay lam na ko jaay jox sa doomu dem dëkk bi du baax barki sëñ Tuubaa du baax dëkk bu ñu ginnaawal dëgg jël fen teg ci kaw dañuy alku man de bu ma fi barki sëñ Tuubaa Mbàkke sama njaboot gu sew gi tax ak it maa ngi mos dara bu wóor état baa ngi yàq mais maa ngi sant yàlla waaye billahi wallahi wa taala yi man maa ngi xiine mii na fu mën a dem Amérique demal du baax nag yaakaar ji seen yaakaar ji tas kanam la jëm bu ñu demee ba Amadou Ba yor économie Sénégal ceeb bu weex sax amatul bëgg léegi mais Amadou Ba lan mais lan la yoru yor na économie bi yëf yi nërmeelu entreprise yu bari man yu ma xamoon ma daan jëflanteeg ñoom daanu na entreprise français yi jëm ca kaw yow da ngay dem France xam nga ne yow sénégalais bi mënoo faa am dara xanaa day fekk français bi soxla mais ñun luñ baax le France yi jël yóbbu luñ bon lay ñu jël ba pare dañuy ñëw suñ biir dëkk nag ñu doonaat seeni surga boole ci waaye nag xam nga liy problème tubaab dafa yeewu tubaab moom yoonam nekkul ci population bi day fexe ba ñun ki ñu fonk fal ko mu jël ko def ko mbindaan yeew ko di ko jariñoo su yoonam nekkul ci ñun population bi quoi mais dina fexe ba képp kun fi teg mu jël la yeew la ci buum ku yor économie ak finance ceeb bu weex mënatut a am suul nga yor premier ministre ndaw ñiy dee ñii di dem ci gaal gi buñ la joxee réew mi baa dun ñun ñi fi des a pousse néew di ñam dara baa dun farfaatu ñu focus leen ci déglu Ousmane Sonko bu tayee ñu ne yow nan ngay duggee ci oto ne da ngay dem Dakar dem ba buntu Pikine nga gedd oto bi ne wàcc naa yaa xam boo wàccut nooy def egg nga Dakar bi Amadou Ba noonu la def nguur gu des 3 mois ak ay Mame Boye Diao génn yi mbel-mbel barki sëñ Touba damay toog mais damay jooy damay toog yor sama xaalis sama poche dara awma benn problème mais damay jooy lu tax may jooy waaye façon nit ñii ñu jiite ak ñun niveau bi ñu amee ak yeewute gi ñu amee ak silwise gi ñu amee xam nga chaque jour dañuy wax ne réew mi Bamba ko moom nañ bàyyi Bamba mi ñuy tooñ Bamba moomut réew mi ndax fa ñuy dogale réew mi sax waaye Bamba faru fa ne sëñ Touba li mu réussir mooy fexe ba ñu sañ a jaamu yàlla te tubaab bi du yeew kenn ku nekk di dund diineem mais ba tey réew mi tubaab bee ko moom xuraan baranko degolay maamam fii la ñëw def loo defut ñu jàpp ko ca bis ba degol ne nii ñu bokk yow sëñ Touba di sa maam 7 mois ñu nga bërëm yu set wicc yu wéqu ba set ñu ngi nii di la doog a bàyyi kenn baalu la da ngaa tëdd sa pen kon yow maanaam taxawaay sañ-sañ bi fi doomu sëtub degol am amoo ko fi te sëñ Touba sa maam a xeex lépp kon nañ defaraat toogaay yi bàyyi wax ji leneen li may wax nag mooy lépp loo fa gis ci wàllu politique ak développement te du Ousmane Sonko ay fenn Ousmane Sonko rek ay dëgg man kenn mënu maa nax damaa yàgg ci game bi ab sëriñ laa mais underground bi moom yàllaa def dama koo maîtriser ñoom ñu ngi koy fen kenn waxu ci dëgg koo ci gis boppam la lay gëmloo te bu ñamee dara daw génn koo fi jàpp ku dul Ousmane Sonko buum bi xam nga di nga jëndum xar jiital ba egg ren di muy am tabaski mais ku jëm ca daral ga yeewum xar te xooloo boo demee ba sa kër ab bukki lay doon ku dul Ousmane Sonko ab bukki nga ci ñoom gëmuñu réew mi bëgguñu réew mi seen bopp lañ bëgg 2000 élection yi jàll wane preuve bi wane na ko man de maanaam doon naa jàppale nit ci comportement am ak lu ma wonoon mais ba ma jógee ca loola saytu politiciens yi fi nekk jàkkaarloo Ousmane Sonko saytu ko man moom instant yi bu ma defatee erreur politique bu ma kenn jégal ndax képp ku bëgg politicien bu bëgg a def erreur politique rek àndal ak keneen ku dul Ousmane Sonko ku bëgg sa erreur politique jeex jàppal ci Ousmane Sonko mooy ci Ousmane Sonko
mais ku bëgg say erreur politique ak say juum ak say gëlëm wala yëkkati ndaamalu tekkiwu dara di ko naan xam nay bayit ak bu xamee bayit ci suñu yoon kuy wari bayit day dem ci Idrissa Seck yàlla ma yàlla jéggal ci li ma mas a yëkkati Idrissa Seck ak di ko jàppale barki sëñ Touba loolu jooy naa ci ñaari fan yu tegal yàlla na ma yàlla jéggal ci jéem a jàppale Idrissa Seck yi ma doon jàppale ngir bayit maa ko dàqi bayit gën ko koo neexle te ay bayitam da koo fortaat te samay bayit sëñ Saliou ma ko jàngal may dox lu dem di ko topp ngir bayit yàlla na ma yàlla jéggal loolu ndaw lu ci bañ a juum daal te bëgg sa réew te bëgg lii Sahel bi am ñu am ko li Sahel bi am weesuwut nga dëkk ci sa kër yor sa soxna di joxe dépasse am fa baat mooy li Sahel am mais ñun liñ nekk ak Côte d'Ivoire ak yeneen réew yi mooy nga nekk sa jëkkër nga nekk ci sa kër yor sa jabar surga ba bu guddi jotee mu jàpp sa loxob jabar yóbbu ñun ci loolu rek lan ne newuñ ci dara lus xam newuñ ci dara lus xam te ñii yeewu ba maanaam c'est-à-dire jëmmi wan ginnaaw France rek doy na développement parce que loo mën a am te sa xel développé wul dafay mel ni yow amoo dara bala maa tëj nag ma ñëwaat ci dëkk bi Macky Sall moom ñaar yooyu la réussir fexe ba Touba woon ginnaaw gi mu ko woon ginnaaw mu xeex ak ñoom saboté leen teg leen ay coono yu metti loolu moom réussir na ak ñi woote woo kilifa mu wone ne leen nguur lañ bëgg ak alal leneen ñuru leen ñaar yooyu moom xawma lu Macky Sall réussir mais réussir na lu waaye na xam ne sëñ Mountakha bu baax la bu dul dara lii muy def population Touba defuñu ko sëñ Mountakha la koy def parce que buñ ne 21e siècle dëkk ba nga xam ne nee nañ mooy 2e capitale mënuñoo naan loola borom dëkk ba ngay saboté waaye saboté woo ñu ko dëkkee te loolu lenn rek a tax mënta gañe dëkk bi parce que bokkuñoo ak moom gëm-gëm parce que moom rek mooy président bu fi njëkk a jaar ñàkk Touba nag xaalis jëndu leen dara këfu leen parce que ay liggéeykat lañu Bawol yi moom ku leen xam ca pàkk biteel ba jamono ji liggéey ak dundee lañ xam dañoo am modèle économique yaakaaruñu ci état dara li nga man rek mooy bëgg réew mi nekk ci dëgg ñu ànd ak yow mais ñi ngi fi gis ñëpp ñuy yagar yi doon ay maanaam bukki yu sangoo deru bëy sëñ bi newul ci ñoom te dañoo Macky dafa jaxase mbir mi ba dafa fexe ba taxaw ci ginnaaw sëñ Mountakha bu la sànnee xeer yow boo ko sànnee day waaw daanaka boo waxee dafay mel ni li ngay wax lu jege sëñ bi loolu lépp nag maanaam da koo réussir ci politique kuy def lu Macky Sall mooy kii xëy soo ba ngoon di def lu bon ñu koy waxal lu baax loolu lépp nag stratégie politique la bu mu teg waaye nag na xam ne celli mag du nelaw te loolu muy dox xam nañu dëkk bii nag dañoo xeex ak Macky Sall ba teg ko ci àndam mosu fee am dara mosu fee gañe dara ña ko doon def ñun ñii la Amadou Ba li sa patron mënta am li nga am ba Cour des comptes épinglé la mais saa waay nit nan nga mën a dugge sa kër fekk fa koy rekk sa écran plat nga jàpp ko ñu defeere ko ëllëg sa nga dajeeg moom ca maquette ba di wut gardien di jël kooko di ko indi sa kër muy garde mooy Amadou Ba yow jàpp nga nit loxo ci poche Cour des comptes épinglé ak ñu sew ñu ko wër ëllëg nga ne da nga koy far jox da nga koy jox réew mi mais ñun bu ñu defee loolu mais barke sëñ Touba lu mel noonu buy bëgg am man ma ko fu Gàmbi mais man sama jooy yi dama koy bàyyi te génn réew mi ndaw ñi nañ xam liñ bëgg nañu xam liñ bëgg système bii fi nekk fekk mi ngi fi nekk ñuy alko ñaari intérêt mënta daje ci mel ni leen na mën a nekk ngeen bàyyi politiciens yii di magi démb yi nekk fi li Wally Seck naan magi démb yaa ñoom Khalifa Sall ak ñii nga xam ne seen bopp képp leen ñor ak intérêt France nañ leen bu takk ci saako comme ni ñuy sànnee ay muusi ndaw bu ñu ko defut duñ am jàmm bu ngeen ko defut bu yeboo Nicaragua gee ngeen jëm ngeen gën koo dëgmal te mu gën a yaatu te xam ne bu ngeen tekki dara heure bu ngeen gisee Ousmane Sonko ci bopp réew mi nag paasaat leen gedd la ngeen am Nicaragua ñëw te xam ne fii li fi nekk nekkul Amérique parce que am nañ or am nañ jamaa am nañ zircon am sëñ Touba am Ousmane Sonko ci wet mais sunu yaafuus bu mu tax ñu mel ni Éthiopie dëggal ma naan Éthiopie sax dem na Rwanda sax dem na xanaa Haïti laay wax ndax séisme ba fa amoon ñun fu am séisme rek lañ mën a toll parce que ñun dañuy gas ñeeti suuf ndam du am maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp
maa ngi jégalu nag ndax mbir mi xaabaabal na comme ni ko sëñ Assane Mbacké waxee man sax dama ko opposé woon ne ko bul wax pour mu leer waaye dane ma comme da ngaa nekkoon ci biir nit ñi di la jàppale nga am taxawaay faaw nga génn remercier nit ñi ak benn tukki européen ak américaine bu ñuy waajal maak moom pour dem nemmeeku patriote yi wax ak ñoom parce que réew mi moom wax fi amatul benn njariñ ndax wax dëgg yàlla fen daa xeex ak dëgg ba toog ci dox bi kon ñiy wax dëgg nan toog amatul dara lu ñuy wax parce que man li ma xam ci démocratie mooy président nekk di doxal nguur nekk di doxal njuumte yi muy def nga koy fàttali mu ciy fortaat waaye nag bu demee ba faalewul lenn da ngay baal leen ma da ngay noppi mbaa nga dem ci kaso bi mbaa nga exilé man de du ma noppi waaye pare naa pour dem ci kaso bi wala ma dee du ma noppi du ma tudd ñaar yëpp nag am naa possibilité mais du ma ko def man bu may dund ba heure bii maanaam la tubaab ba bëggoon sa maam bu amoon man du ma judd ndax dane tubaab bi dane woon da ngeen di bàyyi sëñ Touba sama maam ne ko da ngay kàcc dañuy dem Touba xooli la tey tekk sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk moo tax ma ne ci yoon wi laa ci Sonko la ñaar yi gën Sénégal gën fee dal sama xel mooy yoonu murit bu dee ci wàllu politique Ousmane Sonko du sëriñ toppewuñ ko diine maa ko raw ci diine fuuf damaa jàng bay bëgg a dee économiquement te néew ma waaye dëgg ji mu yor ak xol bu set bi mu yor ak yéene ju rafet ji mu yor moo ma mën a booleeg moom mais du leneen nañu bàyyi ay diabolisé fi ngeen teg Ousmane Sonko ku ne ci dëgg kay ñu teg la ci kaw dëgg rek kay dëgg mais Ousmane Sonko li mu am lépp dëgg ko may ñeneen ñi li ñàkk fena leen ko xañ ak sàcc ku nekk na jël sab cër na pour mosal nu boole ci aar nu te gaaw teggil nu mag ci réew mi wasalaamaaleykum wa rahmatullah